jàng anglais ci wolof dikkaat nañ ak yéen ci beneen bind tey nag nu dikk ak yéen ci vocabulary maanaam dañuy jël ay yenn ci ay baat ay verbs maanaam ay verbe yoo xam ni dañ koy faral di jëfandikoo lu bari ci anglais ginnaaw ba ngeen jàngee lii nga xam ni mooy jamono yi maanaam temps yi jàng ngeen juróom-benni temps bi nga xam ni mooy simple present simple past simple future jàng ngeen present continuous past continuous future continuous muy juróom-benn temps yoo xam ni doy na sëkk ci nit ki nga xam ne bëgg naa exprimer mu mën a wax soxlaam ci anglais waaye day am solo lool nga am verbe yoo xam ne day doy sëkk ngir nga mën a koo jëfandikoo ci foofu fii nag dañ leen fee dajaleel yenn ci ay verbe yoo xam ni moom la moo ëpp wala bokk na ci ëpp ñuy jëfandikoo te lim bi bariwul mu nekk ñaar fukk ak juróom maanaam 25 verbe yoo xam ni day aajowoo nga xam li mi tekki niki noonu tamit nga mën koo jëfandikoo maanaam ci mboolem temps yi nga xam ne jàng ko dinañ dikkaat ci beneen révision boo xam ne dana ñëwaat ci temps yi ngir gën koo leeralaat kon nag dañu xool gis nga fi mu bind la 25 most common English verbs 25 most common English verbs maanaam 25 verbes yi les plus communs ci làkku anglais maanaam 25 verbes yi ëpp ñuy jëfandikoo boo gisee tableau bi da ngay gis ni dama la ko defal ci làkku anglais ak làkku wolof ngir nga gën koo mën a bàyyi xel bu ci nekk rek maanaam dama la ko nattaleel maanaam yi indi la rek ni nga xam ni moom la bëgg a tekki nga xam ne yow da ngay xool boo bëggoon a wax benn ci maanaa yi nga gis ci wolof da ngay jël rek bi mu tollool nga jëm koo xam boo xool lu ci mel ne verbe bii moom jàngoon nañu ko mooy I am you are nañ koy conjuguer dafa am façon buñ koy jàllarbe mooy nekk gis nga mooy nekk rek comme bu ne I am a student mooy man ab nangam laa ok he is moom mi ngi nekk nangam kon bii moom loolu lay tekki moom kon verbe irrégular verbe la boo xam ni daa am nuñ koy conjuguer ni ko noonu tamit verbe have mooy am dara I have a car mooy am naa ba oto ok do mooy def ok def damay firi maanaay rek léegi yaay xool foo ko soxlaa jëfandikoo ci lu teew ci lu weesu ci lu ñëwagul loolu jàng nga ko ba noppi do def say mooy wax get moom ak have ñoo bokk maana donte get dañ ko jëfandikoo ci ay contexte yu wuute dinañ ci ñëwaat ci kanam a kanam make mooy defar dara comme boo bëggoon wax ni defaral ma café nga ne make me some coffee defaral ma café go mooy dem know mooy xam ok know take mooy jël see mooy gis try mooy jéem try ok I am trying to speak English damay jéema làkk anglais damay jéemant ok leave mooy bu ma nee leave moom mooy dem rek mooy li français naan quitter comme bu ma nekkoon fii ma ni I will leave tomorrow man naa xam ne man suba laa fi suba laay jóge fii wala bul neex mën ngaa wax rek ci tënk mooy dem ok when will you leave kañ ngay dem nga dem I will leave tomorrow ok mooy suba laay quitter mooy suba laay dem rek ñoo bokk maanaam call mooy woote niki boo bëggoon a wax ni I will call you dinaa la woo I will call you come mooy dikk ok come when will you come kañ ngay dikk ok think mooy njort I think that Senegal is a good country I think that je pense ok look mooy xool want mooy bëgg give mooy joxe wala ok use mooy jëfandikoo rek I will use my phone ok damay jëfandikoo sama téléphone find mooy fekk wala trouver wala gis ok nga doon seet dara nga ni oh I didn't find it mooy gisuma ko wala I didn't find your mother at home mooy fekkuma ko woon kon foofu day dépendre ci contexte bi nga koy jëfandikoo la nga bëgg a wax
ok kon trouver mën naa nekk loo xam ni maanaa gis ci bët la wala fekk quelqu'un ay quelque part yooyu yëpp ay xeeti sew-sewi làkk la. tell tell ok mooy wax kon tell ak say ñoo bokk li ñuy wundu donte dañ leen di jëfandikoo ci contexte yu wuute dinañ ñëwaat ci baat yi nga xam ne dañuy nuroo te xaw am ak wuute. ask ask mooy laaj. work work ok I will work tomorrow do you work work ok mooy travail mooy liggéey. seem seem mooy niru maanaam you seem very tired da nga nuru ko ok da nga niru ko seem ok mooy sembler verbe sembler ci français. feel mooy yëg feel I don't feel good ok mooy yëguma mooy yëguma jàmm daal yëguma jàmm ci sama yaram kon yi ay yennat la ci ay verbe yoo xam ni dañ leen ko dajaleel fii rek ngir ngeen gën a mën a yokk seen vocabulaire ndax làkk ñaar la ba ñett mooy da ngay jàng règle yi ko tënk waaye règle yooyu nag du am njariñ ndare ba danga ko jëfandikoo ci biiri ay baat donc les règles am na njariñ lool waaye nag bu nekkee règle kese du la jariñ dara te la plupart ñiy jàng anglais loolu mooy seen jafe-jafe dañ naan kat man danaa dégg grammaire danaa kii waaye nag awuma ay baat léegi nag da ngay ay baat ni nga koy wutee mooy da ngay fexe ba yi ngay jot a xam nga ko jéem a téye ni ki noonu tamit ngay jàng ay expression di ko jéem a mokkal di ko waxantu di ko wayantu di ko jéem a wax ak ñi nga dendal loolu mooy tax sa communication dëgër ni ki noonu tamit yi nga jot a am ci verbe nga koy jéem a conjuguer ci temps yi nga amawoon juróom benn temps yi nga xam ne am ngeen ko loolu boo ko dee def ci diggante bu gàtt sa vocabulaire dana yokk ni ki noonu tamit da nga xam naka la waa làkk wi di waxee seenu làkk ndax làkk wu nekk nag culture la loolu lu am solo la rek mat a bàyyi xel kon loolu moo nekkoon seen bindu tey jëm ci jàng anglais ci wolof di sàkku ci yéen ngeen abonné ci seen chaîne YouTube bi niki noonu tamit ngeen bàyyi xel seen programme bi nga xam ne moo leen di programme premium la boo xam ne bu am solo lay doon ngir ni du nekk programme enregistrement mais programme direct lay doon ay cours yoo xam ne dañ leen koy préparer xam naa du ñàkk dinañ indi ak leeral ci programme boobu di leen jox dig daje ba beneen yoon thank you very much bye